du yóbbaale bàkkaar te lu mu def yàlla dana ko ful ba mu kawe lool dam nañu ci yàlla boole. bu nu koy wuyu ñun ñëpp yàlla nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit di fàttalante ak suñu bokki jullit yépp tomb boo xam ne bu war a ànd ak suñu dund la ci wax ak ci jëf ak jëflante. mooy lan? wéeru ci yàlla te sukkandiku ci moom yam ca kepp. wéeru nag boo ko déggee ci li ñuy gis mooy ku dox ba sonn wala mu toog ba sonn di seet fu gën a dëgër fa mu toog wala fu ko gën a dëgër fu ko gën a kawe mu dénk ko boppam. da ngay dégg sax ku naan kaay dénk sa bopp lal bi wala poto bi wala jën bi. mooy wéeru ci moom rek ba mën a dëgër ci toogaay. loolu nag wuute naag lool ni ñuy wéeroo ci yàlla ak ni ñuy wakkiiloo ci moom. ni ñuy wóoroo ci yàlla ak ni ñuy wakkiiloo ci moom mooy wóolu ko rek xam ne loo war a jot danga ca jot te lu la wër sa jot mënut a fexe ba jot la moo le ak nga ne nongu ca kaw. bokk yi ku wéeru ci nit ñi sukkandiku ci ñoom bàyyee leen sa bopp nis tuuti mu yokkat. ndax bari na kuy wéeru ci ka muy wéeru te xamul fu mu ko jëme. yokkat mooy su ma ko xamoon du ma ci dugg wala boog moom mu ne su ko xamoon du ci dugg.